Serigne Ahmadou Dame Faty Mbacké Serigne Dame Faty nekk doomi maam Thierno Birahim ak soxna Kumba Fall mi ngi feeñ jamono ci atum 1933 fii ci Darou Mouhty bokk ak ñaari waajur Serigne Abbas Mbacké waajuram maam Thierno tudde ko magam Serigne Ahmadou Dame Faty ma Serigne Touba waxoon ne bu dundoon kenn du ma xam Serigne Dame Faty mooma ma nga noppaloo ca feebaru peste ba muy feebar bi nga xam ne moo amoon jamono bi Serigne bi nekkee ci géej gi muy li Serigne Moussa Kani Mbacké la Dame Ahmadou Faty faatoo mooy magi maam Thierno su dundoon yaatu Serigne Bamba ne woon na su dundoon kenn du ma xam moo tax ñu lim ko jëmmi mbiram yàllaa ko xam Serigne Dame Faty nag miinul waajuram ndax bi fi borom daaru du jóge fukki at la am waaye teewul fi doomi borom daaru yëpp jaar fa lañ ko jaarale mu wattu alxuraan jàng xam-xam topp ci ginnaaw magam Serigne Modou Awa Balla Mbacké di ko liggéeyal ba mu gërëm ko ba Serigne Modou Awa Balla daan ko wax ne daam yow deey bu ñëpp meloon ne yow ma noppalu ndax loo am bokk kook man te lu ma am nga bàyyee ma ko am na fa ko Serigne Moussa di ñaanal naan Dame Faty yàlla na jot mbooti turandoom Ahmadou Faty Mbacké musta am moroom Serigne Dame Faty doonoon awkaab waa Darou Mouhty ndax musul nangu kuy néewal doole nit rawatina nag ku dëkk Darou Mouhty loolu mboolem ñi jamononteeg moom xam nañ ko wax nañ ne sax Serigne Dame Faty gone ak Darou Mouhty du ko yemaleeg lenn Serigne Dame Faty mi ngi wàcc liggéey le 22 septembre 1993 ñu denc ko bayti ca wetu waajuram yàlla na yàlla dooli ko ngërëm ak i leer ci barke bu waajuram borom daaru barke waajuram Cheikhul Khadim way leen di abonné fii ci STDN am xam leen ngir leen xam leen incha allah